alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ginnaaw sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal moo ko waa këram ak waa diineem ak képp koo xam ne yaa ngi jaar ci njàngaleem di rafetal ba yowmal qiyaama tey ñu ngi fii ñuy waajaloon pour indi fi daara Zayd ibn Saabit radiyallahu anhu wa ani sahabati ajmain liggéey bi ñu commencé woon ci groupe boobu ñu sosoon muy ànd tabax daara Zayd ibn Saabit liggéey bañ ci commencé woon xam na am na taxawanib diir waaye dañ ko bëgg a yëkkatiwaat liggéey bi fii la yemoon mooy defoon nañu fondation ba def juróomi sàmbur yoo xam ne yu mag la pour waajal fi daara ji loolu nag lañ bëgg yëkkatiwaat moo tax ñu ñëwoon fii doon daal di def li nga xamante ne ni mooy benn lancement ngir tàllalaat loxo si ñi nga xam ni ay defal yàlla lañu ñaan yàlla subhaanahu wa taala képp koo xam ni am nga ci taxawaay yàlla na la yàlla taxaw si sa àdduna ak sa àllaaxira kon daal liggéey bi fii la toll incha allahu dañu bëgg ci fan yii di ñëw nu mu gën a gaawee gën a gàtt rek te liggéey bi mën a yegg tegu ci yoon ñu daal di koy yeggale ndax daara ji fee mu nekk moom xat na lool waaye itam la ci dolleekuwaat moom mooy délai bi nga xam ni moom lañ fa amoon muy contrat wu juróomi at contrat boobu ren ji lay jeex maanaam benn at moom moo ci des ñuy ñaan yàlla balaa ko boroom a laaj wala balaa mu koy soxla fekk li ñu commencé woon yegg na kon daal kaddu yooyu daal ci tënk mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg a jëmbat garab goo xamante ne ni du deñ di meññee ci àdduna ak alaaxira mooy da nga jëmbat garab bu jëm ci alquran te incha allah loolu mooy yéene ji lu ci waay def yàlla xam na ko yàlla nee na képp ku def lu baax man xam naa ko te danaa ko bind yàlla bu bindul woon du fàtte wa ma kaana rabbuka nasiya waaye yàlla nee na non seulement xam naa ko waaye dama koy bind pour mu gën a leer ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla boole ñu mottalil te yàlla barkeelal ñu ñun ñëpp ñu fekk mu nekk njëriñ si ñun si suñu àdduna suñu àllaaxira kon daal kàddu yooyu daal lañ ne woon nañ ko jàllale dugal waat ko ci liggéey bi incha allah haza wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain terrain boobu surface bi mi ngi toll ci 585 mètres carrés ñu bëgg fa nag amal ci jamono ji ñu toll benn R+1 ngir jagleel ko institut islamique Zayd ibn Saabit ci njiital Oustaz Magueye Fall di directeur institut islamique Zayd ibn Saabit di woo jullit ñëpp ngir ñu def seen loxo ci seen terrain boobu nekk ca Jandeer Njar Tiijaan nekk ca Bayaax Oustaz Magueye nag mi ngi woo jullit ñi lépp lu ñu mën ngir taxawal bërëb boobu ngir dalal ndongo daara yi ndax kat fa ñu nekk xat na te xale yi xajatuñ fa te ñeneen ñi ngi bëgg a dugg te dara warul ko dul jàng bu set bu am solo bu ñuy def ci ndongo yi Oustaz nag mi ngi ñaan ku ci mën a def fer ciment brique fil de fer linteau béton lépp lu bâtiment di soxla nañ ko waaye bépp jullit boo xamante ni am nga yéene dugal sa loxo ci liggéey boobu ñu ngi lay wax ni suñu Wave mooy 76 396 51 02 waaye suñu Orange Money mooy 77 515 78 87